dal leen ak jàmm ci chaîne bi di info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. dañuy àddu wax ci mbir mu doy waar mi nga xam ne jëmm ji doon na ko wax ci jamono yi la jàll. jëmm ji di Cheikh Moussa Diagne mu yëkkati ay kàddu yu doy waar doon ko wax ci jamono yi jàll di ko jëmale ci alxuraanul karim ak di jël alxuraanul karim di ko tëkkale ak ci dàll di jël alxuraanul karim di ko tëkkale ab sëriñ. jëmm ji di Cheikh Moussa Diagne moom nag mu nekk nit ku doy waar waxoon lu doy waar ci alxuraanul karim ba tax na nit sax ñemewu cee jaax. fi mu toll nii ñuy waxee yéen jëmm ji di Cheikh Moussa Diagne yoon teg na ko loxo ngir lan kaddu yooyee mu yëkkati woon di ko jëmale ci alquranul karim lu nekk lu jaaduwul benn yoon. procureur moo digle ñu daal di koy teg loxo ngir kaddu yooyee xotti woo ma alquranul karim ndax bokk na mbokk yi alquran moo gën a tedd ci lu yàlla di wàcce. kon nag mbokk yi mu yëkkati ay kaddu yu ñaaw a ñaaw di ko wax di ko teg ci alquranul karim di ko tëkkale ci ak yëpp sëriñam mu nekk loo xam ne lu ñaaw la ci Sénégal. comme mag mbokk yi Sénégal gii daal dañuy seetlu ne jëmm yu nekk ñoo fi nekk di wax lu leen neex kii nag tey daal di dañ ciy jël ay mesures maanaam procureur daal di lay digle ngir ñu teg ko loxo ngir loolu xotti woon ma xotti woon ma jub ak jubal ak jubal ci daal ñu ngi commencé jubban ci réew mi. dañuy àddu wax ci wàllum Farba Ngom ginnaaw boo xam ne tëjoon nañ ko fële ca kaso ci ab wàllu xaalis lu bala alalu askan bi kii di Farba Ngom ginnaaw siis bi nag daal di nay joxe ndigal ngir lan ñëwatal ko am médecin boo xam ne mooy xool lu jëm ci wàllu wér gi yaramam ngir nag xam nañ ne jamono yi daal yaramam neexul loolu maanaam avocat yi nga xam ne ñoo koy lalal ñoo sàkku ci moom loolee ngir lan mu wutal ko am médecin boo xam ne mooy xool wér gi yaramam ndax xam nañ ne Farba Ngom li muy dund metti na loolu sakkantuma la li may yëkk ci yaramam. kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki info 228 TV Sénégal seen bi leen jox xibaar yu wér te wóor.